Yey doxal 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 ñu dem. Yey baax bareel dawal si bi moo ci baaxul dootoo baax ba abadan. Bene yàlla ni jàppal ma sa baaraam. Sama double doore. Perlisa lay wayal mooy borom ñaari jabar yi. Ey tey la koy wax ni ba mu yëngu dara du ko dindi. Perlisa. Ay ma woola. Perlisa. Kooku sama waay la. Perlisa de lay wayal moo baax mu bëri ko. Nee leen mooy borom ñaari jabar yi. Ey dara du ko dindi. Aminata. Amina. Amina. Oui, Ami jàppal ma sa baaraam bi ne. Ay ma juubi la. Yow Ami yaay awa ba mu neex te dara du ko dindi. E awa yaay awa fii awa fee dara du ko dindi. Kumba daal. bëccëg boo xam ne munoo woo ba jot ka ah lii metti na waay ah ma tante waat alors waaw yow foo toll yaa ngi waaye ñëw ah xaaral bul dugg xaar ma ñëw sama xar ñëw na alhamdulilah sa kar bi dëgg na mu coono de. masa amul benn coono waaw defal ndànk. waaw loo keew. lan moo xew waaw doo def ndànk. xaa indi woo ko waaw da ngay def ndànk. waaw def naa naan amul benn problème def naa naan waxal Hodi aji wi njawdi. waaw bii baax na Comme bii masha Allah Hey. ma xool damay xool na xam tabaski la tabaski na yaa ngi dégg xaaral ma xool lépp laay vérifier waaw léegi man de nopp yi taxaw na waaw taxaw na Dum kay foofu tim bi foofu. waaw Foofu tim bi foofu. cool na Joon noonu. instant yi nii mais taxawal Koola. kii dafa am ndoxam siti Hey, doxum sik la. ndoxam siti mi ngi nii Luy doxum sik. Lii mandargal. mandarga la Mandargal. waaw Kii cool boo kooree nopp yaay. macha allah waaw kii tabaski julli na lii julli na moom macha allah waaw julli na Kon kaabal ko fii. waaw wax ko war naa la chaque jour di ko wax ci wolof Wax sees. Mooy dañuy waxtaan. waaw dañuy waxtaan ba ci Kar bi. Change. waaw maa ngi dégg Isi naa cëbante bi mooy fukki ñaar fukki junni ñaar fukki junni ak fukki junni. ak fukki junni 500 000 su ma juum man compte wolof mënu ma ko Waaw mooy ñaar waaw. mënu ma ko 500 000. mais 500 000 daa la ñu waxtaanee woon Wadi halla hakki Waaw. do yande 500 000 la ñu waxante woon. waaw 500 000 waaw waaw kon du tuuti non waaw jom di ne am benn problème joni léegi suba nga ñëw rëddaat dégg pour la la wata ata mun ande kedi ande war se tan ande waaw aw watte dara taman setan wax ko si wolof waaw jog mo foofu tuuti nag tey Non, xanaa- dama war a dem def ko suba dinaa la jox dinaa ko envoyé xool dinaa la ko envoyé bul wax dara dégg cool na oh alhamdulilah am naa xar waaw mais man kese maa ko sañ a def bëccëg xar ci man kese bu ma mbëkk waayow bëgg ma boo may mbëkk ma lay bëgg lu leelaalo bëgg ma yabaate boo bëgg de ngay doon xay tabaski di ba wanni lu nii sama kaw bay bandi maa la gën a bandi fuuf yowal ñu dem ki màgget waay masa coon ñëw xamoo fi moo tax cool ki màgget rew ba dof ñaareel daw sil ñaareel waaw waxoon naa la ka man lu ma wax dama koy def man lu ma mënti wax dama koy gérer waaw baax na am na ñaax laa ko jëndee 500 000 bee yaay borom su xola mission ko su la neexee xola lu la neex defal sànne ko def xola daa tabaski kon cool la xola xam naa daanoo am ay action yu ndaw yoo doon def si biir néeg ba maa ngi ñëw fekk la fa maa ngi ñëw ma topp si ginnaaw ay waxal waay topp sa ginnaaw gi gaw mel na bëggeelu xale may yaakaar ne lii dina jeex maa ngi ñëw tout de suite ñoom ñaar ñëpp lay nax awa ñaareel dañ defa ni xari ñoom ñaar ñoo ko moom mais dañu jël ma may leen reeba dof ba kii yàlla kii zës xaw ma ës xaw ma bis boo laalee sama xar
xaw ma yaa ngi may dégg xaw ma déggoo ma mais bis boo laalee sama xar maa yow la wax naa la fa nag beewal maa ngi ñëw beewal maa ngi ñëw de. Fils boy wala xale bi may na lu ma la ko waxee rek. mais man waxuma loolu de. xam nga sama problème waaye tabaski bi ñëw na te instant bi cate naa de booy. yow dafa am problème quoi. non barki si te nga ma cate carrément loo xamante ni musuma dal si événement moo ma dal ren. mooy sa gars loolu du cas. wax naa yooyu du cas. mais tabax solo bu baax da nga julli ji noonu. bon yow xam nga ne man julli ji sonal woon mais xam nga fu ma lay waxee bu baax boo déggee ma lay wax ay dama cate xam nga fu may waxee mais ay question mais naa la jox ñaaraay sa problème yow. ñaaraay sa problème. waaye bis bi am na doole waxal rek. ñaara la 700 000 700 boo yor ëpp nga de. booy ay frais yu ndaw la sax nag jëlee de 700 frais yu ndaw la de naa la jox 200 jeex na naa la jox 200 jeex quoi man yooyu mooy loolu mën a goo ma réglé ah non mën a goo ma réglé booy instant bi moom xaw ma am benn dóor bu dal booy mais saa loo mun dóor am gën a xam mais or amatul dara amatul dara dara tan mooy loolu dara moom léegi amatul xaar yu dëgg saa am benn partie bu bees wuti ji fu laa bëgg dem quoi man de damaa waar sax amul waaw doo tëj boutique sauvage yéen a ngi si jàmm ngeen bëgg yaa ngi jooy de kii yaa ngi jooy kuy jooy mën na kuy jooy wuy ma da ngeen yónni boo leen demee si ku leen yónni nee leen ko tonton Kara nee na tonton Kara Ndiaye ak leen si Ndiaye amul lu mu lekk amul lu mu jëndee xar amagul sax luy mbëkk da ngeen dégg dara jooy si kër gi awma ko mënuma ko te def ma ko mun amul sax luy mbëkk xam ngeen wala xamoo leen te xam naa bëgg dégage c'est un peu tabax ñu doon jéem waaye su jéem waaye ñu buñ màgg daan kese soxla.